حق البكاء على سادات الأموات دب الأدي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات الأموات دب الأدي عليهم كالسماوات. Sëñ Abdou Lahad maa ngi ko xam 1900 ñoo ngi xamante 1953 sëñ Fallou nu boole moo ñëw ci sëñ Fallou ne ko man de dama bëgg oto lool te bañ ko lool ndax ki koy dawal sëñ Fallu ne ko danaa la boole koo xam ne doo am dara ci moom lu la naqari dana lay dawalal oto bi dana lay dawalal lettre tubaab boo am dana la koy jàngal sëñ Fallu wooma sëñ Abdou Lahad toog ci suuf sëñ Fallu toog ci pliant bi ma ñëw mu ne ma xam nga kii ma ne ko déedéet mu ne ma Abdou Lahad la tudd sama rakk la ne sëñ Abdou Lahad xam nga kii mu ne ko déedéet mu joxoñ penku ne ko Alburi la tudd waaw ñoo moom Jolof waaye man Albi laay wax xoolal dama leen di boole def ko ni sa bopp ba mu dem nga dem bim nu boole 53 ñu ànd tukki réew mépp dañ ko daan wër buñ bayee ba waxtu traite jot ba tukki jot waaye musul génn Sénégal dim daan ñëw Touba sax du bari ndax tukki waaye Sénégal moom musu koo génn loolu daal benn yoon la génn tukki Sénégal muy yoonu Abidjan bi woo xam ne sëñ Fallou ko ci yebaloon boobu nag ku ñuy wax Dame Seck moo doon représentant murid yi ca Abidjan xuloo Côte d'Ivoire gépp booba nit ñi xamul ne sax Europe Côte d'Ivoire loolu murid yi tukki bari lool ba mu xuloo faraya nag ñëw wax ko xale yi ñëw wax ko sëñ Fallou ne ko nun kët jubootunoo ak Dame Seck danoo bëgg nga wutal nu keneen sëñ Fallou na leen yéenay tànn ci seen biir ku ngeen bëgg ñu ne ko ñun Serigne Niass lañ bëgg Serigne Niass mi ngi dëkk gaawaan nii ci Mbàkke mu woo Serigne Niass wax ko ne leen nag danaa fa yónnee ñu dindi Dame Seck teg fa Serigne Niass dal di woo ku ñuy wax Bamba Gueye taalibe mi ngi doon liggéey gouvernement général booba réew mi dafa am gouvernement du Sénégal ak gouvernement général yónni ko ca Bamba dem fa ba yàgg fa mënu ca dara mu dellu si na sëñ Fallou mais mbir day mënuma koo lijjanti ndax daam moom fa nekk jaxasoo na ak tubaab yi ak gouvernement ba nga xam ne dindi ko fa du yomb sëñ Fallou ne ko danaa fa yóbbu koo xam ne kii dana ko dindi ci saayir mbaa mu dindi ko ci baatin dal di woolu sëñ Abdou Lahad dal di ko koy wax ñu dem bi ñuy dem mbooloo mu bari lan fi leen duggee express ba Bamako am nañ fa fukki fan koor la ñu woore ko fa bañ fa jógee dañoo dugg oto ñëw booba Jolaasu fanaan fa otoraay ba jógee ñëw jël nu ñu dem Abidjan ci
gàttal Abidjan weer lan fa am sëñ bi gis na gouverneur gis na directeur sûreté directeur de sûreté ba tubaab la sax ban ko gisee daf na man di sëñ Fallu sama xarit la maa nekkoon commandant cercle Louga mayoon na ma fas bu baax ñu jox na oto ñu wër réew mépp weer ñu dindi ko teg fa Sëriñ Ñas ñu ne nag nañ ñibbi bi nii ñibbi jaar fi ñu jaaroon ba ñëwaat ba Bamako sëñ bi jox bagage yëpp mbooloo mi na leen dellu leen maag sëñ Mbay Ngom mii ak sëñ Aliou Ndiaye dañuy jaari Conakry ah sa ab seex la moom sëñ Fallu bu mag ñu daal di dugg oto ñëw Kankan ñëw Sigiri bi ñëwee fekk bag ba wàcc bi ñëwee Sigiri bag la danoo fekk bag ba wàcc ñu fanaan fa fanaan ba xamuñu fa kenn dant bi sono dañoo lal rek suñuy sajaate ci perong yi tëdd ba bët set perong bi ñu fanaan ndeke doomi sëñ Baara ju jigéen mi ngi fi borom këram procureur la ñoo nekk ci kaw min xëyee suba teel ñu door noo yëg defal nañ ndékki oto bi taxaw ñu jóg ñëw Kankan biñ fi ñëwee xiif lool te xamuñu fa kenn am fun dali ban fa demee kooko soxnaam rek lañ fa fekk te soxnaam néew doole tëj bi nanu nan dem siyaare ji Cheikh Fanta Madi ndax wala rek sëñ Fallu la woon waaw ñu ànd man ak sëñ Mbay Ngom ñu dem siyaare ko fekk ñu déedéet boobu dundut bi ñu wàññee ko ñoo ngi xiif lool yàlla dogal ñu daal di dox tuuti rek te rek sëñ Moustapha Gaye soxna sëñ Moustapha Gaye moo soxna Maguette Gaye ñoo bokk ndey ak baay kàbb la dëkk jóge woon foofu yegg kenn xamatut fu mu nekkoon CFA di wut jama ba mu yàgg li mu dolli si Kankan taseeg nun ba mu gisee taseeg nun rek dafa waaru sëñ bi waaru mu ne sëñ bi kañ ngeen fi ñëw ñu ne ko léegi fu ngeen dal ñu wax ko ñu ànd moom ba fan dal mu dellu ba mu delloo dal di nuy indil añ boo xam ne maar day tali ñu añ indi reer saxaar gi ñu war a dugg nag dem Conakry 6 heures du matin lay départ 6 heures du matin ba ñu duggee ci saxaar gi ba 8 heures ci guddi lan ak si Conakry fekk nan mbooloo mu bari di nu teeru jox baara jox ma portele ñu dalli kër ku ñuy wax Sëriñ Jaañ chef de gare ba la woon taalibe sëñ Gaawaan la waa Thiès la boo fonctionnaire yi dañ leen di affecté la woyof yëpp fu leen neex ñu affecté ko këram lan dal boobu sëñ Abdoulaye te ngi nii maa ngi nii ñii ay doomam lan kii tailleur la lu sant loo moom lan fa fekkoon moo nu doon interprète di wax ak nun dafa déggoon làkki réew ma fu ñuy dem doomi Ousmane Dia doomi Serigne Diagne moom kenn ki mooy procureur Ousmane Diagne léegi kii mooy procureur Ousmane Diagne waaw ketti des rakkam la moom itam ingénieur élevage la léegi nag ñu am fa fukki fan Conakry
ñu ne nan ñibbi nag ñu ne luy dem ñu ne avion day dana gont tey sëñ bi ne man de du ma dugg avion waaw mu ne man de du ma dugg avion sëñ Mbaye Ngom ne kon nag man naa leen jiitu ji ñu daal di ànd ak moom ba aéroport ba mu dugg avion ba mu dem ñu delsi ñu ne suba am na bateau buy ñëw bu tudd Fagol mu ngi jógee Pointe-Noire jëm Bordeaux day jaar Dakar waaw léegi nag ñu dem defaral na suñuy visite bateau bi ñëw ñu dugg première classe bateau tubaab yoo ñu nu neexee lu nu rafeti kenn mësu koo gis néeg bi nekk lekk gi ñu toog tuuti ab tubaab jaar ci buntu néeg ba yore wayam di yëngal ko sëñ Ablaat ni ma loolu lan la ma ne ko day woote reer mu ne ma nan reeri biñ ñëwee ba ci bunt bi pour génn mu bëgg mu jiitu mu ba max ma nu ma jiitul yow mi fi xam ma fi dóor ma jiitu ñu ngi bind fi nii reere capitaine baa ngi taxaw ci bunt bi ku ñu mu sàlli la nga dugg biñ ñëwee ba ci bunt bi mu xool fi ñuy reere ni mu yaatoo weex tàgg gisul fi benn nit ku ñuul tubaab bi kese mun na ca kaw la ilaha illallah yàlla bu ma lekkee fii dal dama ñeeku waa xuuti néegam ma topp ci ba ma demee mu ne ma demal reeri te boo demee lu ñu la laaj lu may lekk nee leen ay doom rek ak limonade fruit ay doom rek ak limonade bi ma ñëwee capitaine bi moom dégg na sëñ bi wax xamagun ma ñëw mu daal di may làkk na ma kii sa type la ki mooy man ne ko c'est le fils de Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ma qu'est-ce qu'il a dit man nag il a dit qu'il ne mange pas ici mu ne ma lu mu bëgg noo wax ko ñu ko yot daal di ànd ak man ba ca néeg ba ne ma bouton bi boo ko bësee nit dana ñëw lu mu bëgg ñu jox ko ma ne ko ay fruits rek la bëgg ak limonade may reeri di añi di ndékki lal bi sëñ bi tëdd ab mi ngi tolloo ko palanteer am na lal ci suuf ma ciy tëdd mu jékki-jékki palanteeru lal ba mu ne ko waset la rek mu ne ku bët ubbi jàkkaarloog ndox mi ne ma luy mën a Mbàkke mu ne ma kaay xool ma ñëw mu ne ma fii la sëñ Tuubaa sànne woon der bi ci géej gi ndox mi gii wet bëla kii wet weex وقلبك على سادات الأموات دبر الأرض عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات دبر الأرض عليهم كالسماوات